asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki internet yi tey ñu ngi ñëw beneen yoon di leen nuyu di leen ziar di leen ni tatagal bu baax a baax te leen wax ne jërëjëf ñu ngi gis seen témoignage yi ñu ngi gis tamit itam seen remerciement jërë ngeen jëf. tey nag da leen indil secret bu am solo lool nga xam ne abonné moo ko laaj muy jëm si wàllu liggéey ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey wala bëgg am si luñ jàpp. lii nag am na si solo lool li moom ku ko def moom même bu fekkee ne sax nit jëloo la pour nga koy liggéeyal yàlla dina la dimbale ba lépp loo xam si nii rek yaa ngi si yëngatu rek incha allahu rabbi di nga si gis sa bopp bu baax a baax waaw mbir mu am solo la loolu ñu leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax. mbir mi ngeen koy defee da ngeen di bind xaatim bi ni ma ko bindee nii ginnaaw bi ngeen bindee bisimilah rahmaani rahim bu leen neexee ngeen teg si wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim ba pare ngeen dagg xaatim bi ni ngeen ko gisee nii noonu ngeen koy bindee bu ko defee ngeen bind sa wàll xeetu aleykum abouti mi nii ba mu ngeen di gis noonu ñu bind si carré yi waaye bétéral bi ngeen di gis mooy si digg bi defuñ fi dara. ki nga xam ne nag moo bëgg nag moo si bind soxla ngay bind foofu noonu bu dee liggéey la nga bind liggéey bu dee nangam la nga bind ko fa yaa xam daal yow loo yittewoo nga def ko si digg boobu noonu nga ko bind si français nga ko bind itam si arab soo paree si loolu nga jël loolu noonu muy kayit bii bi ne si kaw lii bokk si mais lii nii boo ko bindee ba pare da nga koy lem ba mu sew nga def ko sa kalpe wala nga def ko sa saak wala nga def ko yaa xam daal foo ko mën a def nga def ko fa mais nay faral di ànd ak yow wala sa poche su ko defee nag bu loolu yëpp paree da ngay bët bu set da ngay wérda wa alxeetu aleykum habatan minni 77 fois nga teg si innama amruhu iza arada shay'an